aouzu billahi min asheytaani irajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi suivre seen chaîne Madina TV asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dellu siwaat nañ ci sunu jotaayu xasida noo ngi woon ci xasida ak xuqal bukaa nu ngi taxawoon ci bayitu wa annahum afsaqul fusaaqi kullihimu wa annahum lam yaliqu bil ijabaati gaa yu baax yi tolloon nañ ci wàcce seen bopp foo xam ne dem nañ ba jàpp ne ñoo gën a saay-saay way saay-saay yépp te sax ñoom yelloowun benn yoon di ñaan yàlla mu koy nangu wala sax bu nit ñi doon ñaan yàlla ñoom buñ ca bokkee sax ñoom yàlla du nangu seen ñaan googu. minha bokk na ci seeni mbir talaazumu sabrin taqoo ak muñ li ilaahi ñeel jëmmi yàlla ji rekk tax ala jawril usaati ci jenguk tooñkat yi jami'an boole seen wal musibaati ak musiba yi dal ci seen kaw ñoom daal foo leen fekk rek ñu ngi taqoo muñ te yàlla rekk tax ci mboolem musiba yi dal ci seen kaw wala sax waroom doole yi ak tooñkat yi buñ dalee ci seen kaw ñoom dañ koy muñ te yàlla rekk tax kaanu nekkoon nañ ida naabahum dem jot na leen mbaa mu dab leen dararun lor min nahwihim tukkee ca tooñkat yooyu wala waroom doole yooyu taabu ñu daal di tuub ilallaahi jëm ci yàlla min kusril xatiaati ngir bari ay ñaawteef mbaa bari bàkkaar ñoom daal saa boo xamee ni tooñkat yi daal nañ seen kaw wala kenn jëf na leen lu bon mbaa lu metti ñoom duñ ko sikk duñ ko yedd seen bopp la ñuy sikk seen bopp la ñuy yedd dañuy wax ne ñoom daal ñoo bari bàkkaar ba tax yàlla xiir tooñkat yooyu ñu dal ci seen kaw nga gis ne loolu kon tolluwaay bu doy waar la. wa min manaqibihim bokk na itamit ci seeni may ci seeni ngëneel ridwaanu rabbihim wa alayhim yal na yàlla gërëm leen ñoom ñëpp addahra li fekk jamono ngi wéy di am xuznun muy njàqare kulla saatin jamono ju nekk bokk na itamit ci seeni ngëneel ñoom saa boo leen fekk rek ñu ngi am njàqare ñu ngi am tiit ci seen bopp jamono ju nekk. wa min sajaayahumu bokk na tamit ci seeni màndarga xawfu nifaaqi ragal naafeq badaagu feeñ na wala feeñal na xawfal xuruuri ragal woru fi hawlil qiyaamaati ci coonoy bés penc ba ñoom daal ragalug naafeq wala boog xawfal fuduxaati laa war a wax ragal gàcce tax na ñuy bañ a feeñal dara loo xam ne bokkul ci ñoom muy li ñuy wax nifaaq maanaam di wane lu nekkul ci yow ndax dañuy bañ rek bu ëllëgee bu ñu tasee kenn yowmal qiyaamati di sëgg mbaa ñuy rus mbaa ñuy am gàcce ndax xam nga ni bis boobu bis la boo xam ni jëfi nit ñi ñëpp a koy gisandoo yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wax na ca suuratu najmi ne wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura nit daal jëfam rekk lay am waaye jëfam jooju it na xam ne dees na ko gaaral ñëpp di ko gis. minha bokk na ci seeni mbir at tawaadu wàcce seen bopp toroxlu lil qahaari ñeel jëmmi yàlla ji nga xam ne mooy aji noot maalikihim aji moom seen was sidqu ak dëggu was zuhdu ak dëddu maa tathiiri afaati ànd ak laabal ay gàkk-gàkk bokk na ci seeni mbir yi tamit foo leen fekk ñi ngi tawaadu maanaam ñi ngi wàcce seen bopp ñeel jëmmi yàlla rek waaye tamit foo leen fekk ñi ngi doon ñu dëggu ànd ak dëddu gu mat sëkk boole koy di fexe seeni gàkk-gàkk ñu di ko laabal saa su nekk. kon nu taxaw foofu ba beneen yoon ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu